Sénégal tey bu fekkoon yeneen réew yi xam coup d'état la yi nga xam ni traversé nañ ko yi ko dund xam nañ ni moment bi c'est à saisir. Kader mën na laa jur toog ci télé di théorie coup d'état ci télé bu normal réew mu normal Sen TV démb di théorie ne comme ñii dem na lii moment la bu nit ñi waroon a am mënoon a saisir pour def coup d'état. askan wi bokkuma ci yeneen bokkuma ci jël sama ligne mu toog ba léegi benn kër am jafe-jafe muy dugg ci biir xanaa ñu fekk ma faa koy yett ki xiir. Sénégal tey bu fekkoon yeneen réew yi xam coup d'état la yi nga xam ni traversé nañ ko yi ko dund xam nañ ni moment bi c'est à saisir mais malheureusement pour ñun Sénégal amuñu boobu éducation amuñu boobu culture et que nos forces de l'ordre xëy na am nañ yeneen pensée dans leur tête que yooyu mais tey si ça aurait été ci yenn dëkk yi arme bi day dem saisir loolu ñëw toog parce que lan li muy wax comme kii mooy crise bi am au sommet de l'État dualité situation économique situation nangam mais alhamdulilah sëñ Moustapha Jamil alhamdulilah mag ñi fi nekk alhamdulilah que Sénégal du réew yooyu mais si ça aurait été lan la ñuy def c'est facile mais sant yàlla. Kader Dof waa jooju ne fële ko doon jouer théâtre ba théâtre yu neex ya xaw ma daal wax naa bal bàyyi ma gi bos bi nga war bàyyi. lu may wax ba mu Kader manquant. neel Kader rek. waaw Kader nee na mënoon nañoo coup d'état réew mi xam nga ko toog ci télé. déglu nga vidéo boobu wax yaa yee ne auzu billahi mina sheytaani rajim xam nga ne Kader mën na laa jur yow. mën na laa jur. Kader mën na laa jur. toog ci télé di théorie coup d'état ci télé bu normal réew mu normal Sen TV démb di théorie ne comme ñii dem na lii moment la bu nit ñi waroon a am mënoon a saisir pour def coup d'état laa xawla wala quwwata illa billahi al-ali azim ay waay lii dégguma yow nga ñëwal seetaan sa mag alaaj Kader nee na mënoon nanoo profité pour coup d'état Mohamed ba déglu nga vidéo boobu dof la Kader dof la di doole la am nag yi ma koy wax nii fii laa ko ñemee wax de am na benn booy patriote bu ne ma mus na koo fekk xaw ma ci teer bi xaw ma song ko ba ko Kader duuri daa trëf yi ma koy wax fii laa koy waxee de ñemewu ma ko de ndax moom ëpp doole waaye Mimi Touré dama Amadou Ba wax ñoom problème bi mu amee nii man maa ko woo dem seeti ko. bi problème bi amee maa ko woo dem seeti ko. ok pour xam qu'est-ce qui se passe mais du fait que man damaa nekkul woon ci benn coalition may mën naa toog ay coalition di former bokkuma ci Benno Bokk Yaakaar nekk bokkuma ci Yewwi Askan Wi bokkuma ci yeneen bokkuma ci jël sama ligne mu toog ba léegi benn kër am jafe-jafe muy dugg ci biir xanaa ñu fekk ma faa koy yett ki xiir man kay li ma man mooy dox ci jàmm rek Sonko nekk en état opposant dur kenn ñemewu ko jege 2023 ma def 30 ans CCBM invité ko mu ñëw pour ma wax la lu gën a garaaw après la police ma maa interrogé lu mu fi wut. waa nguur gi gedd ko. non nguur gi non gedduñu wax dëgg yàlla bon waaw mais garaaw yooyu yëpp bëgguma dugg ci détail yooyu parce que xam nga man danañ ma tuddee ci ay problème yu bari waaye man nitu nit ñi laay jéem a nekk. nit ku ne man nga am problème ak nit mais problème bi après da ngeen koy régler gis nga problème bu fekkee da nga dem ba nga xam ne problème da ngeen ko am nga téye ko rek kooku ranking la wax naa la léegi entre Trump ak Mamdani un problème ça se règle. waaw mais Serigne viens may ma ñëw bàyyi ma dikkaat ma ne la man du ma ci dugg xam nga lan laa ciy duggee wax ci lu jàmm man damay gëm ne lii mënta nekk wërta nekk te du nekk loolu rek laay gëm waaw. donc bu affaire yi éclaté tey suba bu ma soxla woon ay dëmbooj waxuma la sax soxla man semaine passée matul une semaine maa ngi koy jaale wax dëgg yàlla dama waxoon am na kii yam comme gaañulee Kaolack ma waroon caa dem déwuma ca mais dama toogoon ba mu yàgg ma yónnee ko message j'étais en réunion avec les présidents des chambres de commerce Moustapha Cissé Lo ñun ñëpp ma ne ko dama bëgg nga recevoir ñu mu ne ma dama am. Serigne yaa ngi dem rek. non déwuma parce que dama lay wax ne la xoolal gis nga tey jii
suba su ma soxla woon Barthélémy Dias dama koy seeti. waaw d'accord mais da nga dem seeti Aminata Touré bi problème bi éclaté. waaw. c'était pas pour ñëw bokk ci coalition bi wala pour waxtaan ak moom en vue d'une alliance politique nga ne c'était pour dox tànku jàmm. dox tànku jàmm kay pour xam lu xew. ah d'accord pour xam lu xew. bi ma xamee lu xew. wax naa ci li nga xam ne mooy sama jàmm. waaw xam nga mënu ma dugg sax ci détail ndax mën naa ci dugg benn détail rek boo xam ni man mën naa ci dugg. vas-y. man quand il m'a dit que président recevoir ma ne ko le président il n'a qu'à appeler tous les maires. man président de la république bu convoquer tous les maires pour waxtaan ak ñoom man danaa dem loolu wax naa ko waaw. mais tous les maires danaa dem. bu woowee tous les maires. tous les maires. sauf premier ministre demee su woowee tous les maires ma wuy ci ko. mais man pour man kii may mun a léegi dama leen di wax ne la yéen journalistes yi yéen ay jaxase affaire bàyyil affaire bi ñu dem ci lu amal njariñ. waaw mais xaaral bàyyil affaire bi lii du dara. xaaral non non sëriñ dara la c'est important. mi ngi mel ne tey yow on te rapproche. on t'a rapproché dernière fois lu tax nga kii Madiambal Diagne on t'a rapproché lu tax nga pour man léeg-léeg dama daan wax ak sax waa Kaolack yi léeg-léeg ñu naan néew ma ne leen bu leen neexee nañ fal Iblis su fekkee ñoom dañ ne diw mooy kiy négocier ak man na nekk Iblis bu ñëwee danaa toog négocier ak. waaw mais sauf que baax na ñu leeral nga jàll xam nga on dit qu'il y a 300 maires yoo xam ne dañoo manifester wu pour soutenir le président daf leen war a recevoir léegi bu le président woowee ci audience boobu da ngay dem. président de la république. waaw bu may woo ma di ko wuy ji. non bu la woowee ci audience su 300 maires non man yooyu bokkuma ci alliance xaaral. gis nga attends il faut différencier deux choses différentes man bokkuma ci benn alliance au contraire su ma mënee xëcc ay maire kay ñëw fekk si ma ànd nawle dama leen di xëcc ñu fekk si ma ànd nawle man dama am sama programme bu ma gis-gis boo xam ne ni ànd nawle la 2027. donc yow booy wuy ji da ngay wuy ji comme Serigne Mboup maire de Kaolack. mais maire de Kaolack laa affaire ko wuy alliance. su dee affaire alliance bokkuma waxuma ci bokkuma. parce que duma ci bokk. bu dee xoolal muy alliance su Ousmane Sonko alliance su Barthélémy Dias bokkuma man dama am sama gis-gisu politique bopp xam nga lan la mooy lan mooy sama gis-gis mooy dama ne ànd nawle ànd liggéey lan la mooy ñun ñi nga xam ne nii dañoo am intérêt ci doxaayu dëkk bi am fa njariñ te gannaaru kenn ñu te nekkuñ surgës kenn salaam Ndiaye maa leen di ziar bu baax a baax boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager sama gars yi tey Kader Dia lañ leen di loon tey ak ki nga xam ne mooy Vito ak Serigne Mboup ak Maïmouna Ndour Faye balaa ñuy continuer maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi. waa Kader Dia nag comme ni ko Vito waxee rek Kader Dia moom wax dëgg fa la waruñ ko woon teg ci plateau muy wax quoi koo xam ne saa yoo waxee wax musiba. bu gaay waxee jëm fii mu génn wax jëm feneen lan moo fi indi ay waxi coup d'état xam ngeen ne yéen a ngi bayal Kader ak waa kër Bougane Gueye Dany dañ fiy wax nag ñëwagul quoi lan moo fi indi ay waxi coup d'état ci biir réew mi chaque jour ñoom ñooy xalaat loo xam ne mën na taal réew mi buñ yemoon ci xalaat ko sax mu neex quoi mais dañ koy xalaat ba pare di ko waxtaanee ci seen plateau bi quoi di wax ay wax yoo xam ne wax dëgg fa la ku ko xool ba xool xam ne lii mën na taal réew mi quoi ñu bàyyi leen noonu ñu wax xaw ma nag lan la ñuy xaar ci ñoom ay musiba rek la ñuy dëkk di wax. ñu tuddee leen kër dof yi nag warul tax justice jàppee leen ay dof bu lu leen neex ñoom ñuy wax waruñ leen jàppee ay dof ba tax buñ toogee ci plateau yi di wax lu leen neex ñu bàyyi leen noonu lan moo fi indi ay waxu coup d'état kii vrai dof la quoi vrai dof la merci Vito sa kii bi am na solo quoi sa wax ji am na solo Maïmouna Ndour Faye nag li nga xam ne loolu la bëggoon Serigne Mboup wax Serigne Mboup daf ko waxul moom dafa bëggoon Serigne Mboup ñëw attaqué ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ne man dama ànd ci coalition Diomaye président loolu noonu Serigne Mboup du ko def xalaatu ko sax ndax relation yi nga xam ne am na ko Ousmane Sonko du tey quoi que moom ni ma gisee muy wax maire bu am fula la quoi am na fula am na fayda moom farul fenn moom am na parti boppam gis-gisu boppam la am ci politique kon warul di wékku ci kaw kenn loolu nag la Maïmouna Ndour Faye bëggul dégg quoi à chaque fois moom ko naan waxal ci wax ji coalition Diomaye président
da ngay dem adhéré buñ wooyee mairie affaire yooyu noonu mais Serigne Mboup fi nga xam ne foolu mooy mënulul bëgg Serigne Mboup jëm Serigne Mboup nangu faa jëm quoi Serigne Mboup ñëpp d'accord nañ ne liggéeykat la ñëpp xam nañ ne liggéeykat la réew mi ñëpp a ko respecté Maïmouna Ndour Faye ak waa TFM ak Sen TV moom wax dëgg fa ñoom li ñuy def du liggéeyu journaliste loolu moom ñëpp xam nañ ko ñoom li ñuy def du liggéeyu journaliste kenn xamul ñoom li ñuy def fen rek lañ fiy nekkee wax lu dul dëgg kese lañ fiy nekkee ak manipuler kese xam gëm naa ne nag li ngeen nekk nii da ngeen si yàgg trop ndax gouvernement bi fi nekk nii gëw ma ne dina fi gaaw a jóge quoi kon da ngeen yàgg ci seen fen yooyu noonu da ngeen yàgg ci seen manipulation boobu noonu comme que dëkk bi amul opposition bi nax nañ leen ba instant bi nii ñoo ngi roñ seeni bagages di dem ci pouvoir bi jàppoo leen ko noonu rek Sonko waxoon na leen dëkk bi amul opposition mais man maa ngi soog a gëm ne dëkk bi amul opposition quoi dëkk bi amul opposition yéen opposition yi nga xam ne yéen a fi nekk def leen noonu rek jëleen seen bagage yëpp boobu koo dem ci Diomaye président boo xam lan lañ leen di jural def leen loolu quoi dañuy dem ba élection di waaj a jub si ñu ne Bassirou Diomaye Faye la ñuy gunge wala Ousmane Sonko la ñuy gunge su boobaa nag ma xool nan ngeen di def yéen opposants yi nga xam ne dem ngeen ci Diomaye président moo xam nan ngeen di def ndax da ngeen di bàyyi coalition bi wala da ngeen di continuer boo leen bàyyi waxoon naa ko démb boo leen bàyyee mooy seen dee ngeen politiquement boo leen continuer campagne ak Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye te lépp ci biir Pastef la ñoo ngi leen di nax nag te xamoo leen ne ñoo ngi leen di nax béggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf ba ci beneen vidéo